assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen seet bi ñuy wax sawtul uqab tv. ñu ngi woon ci téere bii di al mu'jizatul qur'aniya, les miracles du Coran, waaye ci leçon yii ñu tuddee keppaaru sayyidul anam. leçon tey bi nag mi ngi jàngale ci al mu'jizatu taarixiyatu fil Qur'an, les miracles historiques dans le Coran. histoire yoo xam ni yu yéeme la alquran tudd ko. kalimatu Haamaan, baatu Haamaan al mazkuratu fil Qur'an, baatu Haamaan annoncé nañ ko ci alquranul karim. baatu Haamaan kasafat découvrir na baadu nusuusil waaridati yenn version feeñal na ci alquran xawla misra alxadimati ci côté l'Égypte ancienne. l'Égypte ancienne mooy Égypte bu yàgg ba. maalumatin feeñal na ay information yoo xam ni taarixiyatan yu histoire la yoo xam ne kaana nekkoon na ñoom information yooyu xat baqiyat sirran dafa nekkoon toujours di lu nëbbu, di secret, lu nëbbu la yaalamuhu xamu ko woon ahadun kenn xataa waqtin qarib ba jamono bu yàggul. wa qad zaharu feeñ na ni anna kulla kalimatin bépp baat fil qur'an bi ñëw ci alquran qad ustumilat dañ koo jëfandikoo bi diqatin ci xereñ kabiratin xereñ bu mag wa xasba xikmatin ak muy ñëw pour leeral benn njariñ muayyanatin benn njariñ sàngam lu muy leeral. Haamaan ci boppam Haamaan huwa ahadul asxaas kenn la ci personnes yu mag yi nga xam ni allazina warada zikruhum seen tur dikk na fil qur'an maa firawna ñu boole ko buur mi faraon. wa qad warada dikk na hadal ismu tur bi di Haamaan fi sittati mawadia ci juróom benn place fil qur'an ci alquran ka ahadil asxaas comme benn personnage al muqarrabin ci ñi nga xam dañ leen a jegeel ji dan lool min firawna ñu jege firawna nekk ministre. fi muqaabili hada ba pare laa yëridu dikkul fil fasli lazi ci buntu ba nga xam ni yatanaawalu mooy wax xayaata Muusa ci dund yonti yàlla Muusa fi tawreet ci téere bi ñuy wax tawreet bi yàlla wàcc woon ci yonti yàlla Muusa ismu Haamaan côté ba yàlla wax ci dund yonti yàlla Muusa baatu Haamaan ñëw fa. walakin waaye yaridu dikk na hadal ismu tur bii di Haamaan fil qismil axiri ci xaaj bu mujj ba min haa ca téere ba tawret li ahdil xadim ba mu ñëwee dafa wax ni ala annahu kaana nekkoon na musaida maliki babil ca xaaj bu mujj ba dafa am dégg ancien testament ak nouveau testament. ancien testament mooy tawret li yàlla wàcc woon ci yonti yàlla dégg nga Muusa, mais ginnaaw yàlla wàcce ci yonti yàlla Isa mooy dégg nga nouveau testament ñu koy wax lan l'évangile mooy l'injil. mais la Torah mooy tawret bi yàlla wàcc woon ci yonti yàlla Muusa. foofu nag bunt bi wax ci affaire dund yonti yàlla Muusa baatu Haamaan dikku fa, waaye Haamaan mi ngi dikk ci nouveau testament di l'évangile bi ñu wàcc woon ci yonti yàlla Isa. aywa bi mu ñëwee mu wax ni moom moo nekkoon kaana musaida maliki babila moo doon adjoint buuru Babylone allazi bi nga xam ne aasa dund na baada Muusa ci ginnaaw yonti yàlla Muusa baada alfin wa miati sana ginnaaw 1100 ans lay door ñëw. wala si mooy ki nga xam ne zalama noggatu woon al yahudi zulman kabira noggatu bu doy waar. haza ilman tayit bi anna al baada dafa am ñenn min xayril muslimin ñoo xam duñu ay jullit de yaddaoona dañoo wax neey bi anna rasula muhammad nag sayidna muhammad yonent bi di muhammad katab sallallahu alayhi wa sallam ñu ne katab alquran dafa bind alquran naxlan toxale ko ani tawraat ci toora la Torah wal injil ak l'évangile ci tawret ak l'injil ci la copie alquran wa muxtabisan minhuma ci ñoom ñaar la niitoo defar alquran
seetal lii ñu ne dafa def li ñuy wax acquérir la conscience wala apprendre la conscience de la Torah et de l'évangile ñu ne moom mi ngi toxal alxuraan jële ko ci téere bu ñuy wax tawret ak linjil loolu lañ wax de ñoom seeni wax wa annahu ñu ne axta dafa def erreur inda naqli ba'd al mawaadi'i ba muy toxal yenn programme yi min hazinil kitaaba ni ci ñaari téere yi di tawret ak linjil ñoom seeni wax loolu lañ wax parce que ñoom duñu ay julit walakin waaye heureusement baada xalli rumusil kitaabatil al hiéroglyphe ginnaaw bi nga xam ne décodé nañ signe ak junji mbind mi l'écriture hiéroglyphique bi nga xamee ni trouvé nañ ko ba mën koo tekki xam lu muy tekki xam la mi atee sanatin avant ñaar téeméeri at ci lañ ko door léegi ci ginnaaw rek kon yàggul waaye biñ ko tekkee saxata la yàqoo haazal iddiaaw lii ñu doon woote ñoom ñii di contre yonent bi alayhi salaam ne dafa toxal alxuraan jële ko ci lan tawrat ak linjil seen wax ji yëpp yàqu na tamaman carrément is parce que zahara feeñ na wuróodu ismi Haamaana dikku tuuru Haamaan fi haadihi alkitaabati almisriyati ci mbindu égyptien bi alqadimati mbindu égyptien bu yàgg bi hatta zalika alhiin am na 19 siècle loo xam ne lam yàkkun minal mumkini jàppandiwul benn yoon qiraatul kitaabatil misriyati alxadimati ñu mën a lire mën a jàng l'écriture hiéroglyphique bi nga xam ni égyptien ñoo ko bindoon muy lu yàgg kenn mënu ko woon a jàng nga xam ne almaktuba ñu ngi ko binde woon bi loxatil hiéroglyphe ci langue hiéroglyphique nga xam ne ay dessin laaki ay nit ñuy liggéey yor ay si ñi yor dégg nga ay semmiñ te kat am mbind la waaye liir ko moo nekkoon problème de pendant 19 siècle kenn mënu koo jàng lité bi nga xam ne kaana nekkoon na loxata misra alxadima moo doon langue Égypte bu yàgg ba waxat daamat continué na haasi loxatu langue bi waa asat mu dundoon iddatu usur ay jamono yu yàgg de ñu daan ko utiliser daan ko bind daan ko wax walakin waaye baadi intisaaril masihiya ginnaaw bi nga xamee ni christianisme tasaaroo na ci gox yooyu fil qarnayni athani wa salisi ci 2e siècle ak 3e siècle bi nee na dégg nga christianisme bi mu tasaaroo foofu wa haymanati saxaafatiha ak la domination bi culture christianisme nga xam ne ñoom seen politique ak seen saxaafa ak seen culture moo tasaaroo ci réew yooyu faqadat misru ci la Égypte ñàkke bi jaani bi diiniha ñàkk diineem loxataha ay dan ñàkkaale encore langam ñeetum nekk ay chrétien lang ba ñu teg ko nele kenn làkkatu ko kenn bindatu ko faqat xalat néew na alkitaabatu ñu doon bindee bi loxoti hiéroglyphe ci l'écriture hiéroglyphique kenn bindatu ko woon kenn utilisé ko woon tadrijeen mu commencé nag di dispari ndànk-ndànk di dispari hatta lafazat anfasaha al axirata mujj nag mu dispari carrément kenn gisatu ko kenn déggatu ko wa axiru kitaabati bi loxati hiéroglyphe bi daal dernier mbind fiñ ko mujj bindee moom langue bi di hiéroglyphique kaan mi ngi nekkoon fii aami 394 ci 394 après bi yonent yàlla Isa gane àdduna baada haza taarix ginnaaw dat bi uhmilat hazihi loxatu tamaman langue bi dañ ko annulé carrément kenn waxatu ci kenn bindatu ko kenn liiratu ko wa tawaha anisaanu ñëpp fàtte ko li muddati alfin wa sab'imi'ati sana pendant 19 siècle walam yabqa hunaka amatul man yastati'u qira'ata aw fahma kuy jéem a lire wala mu jéem a comprendre alkitabaat mbind yooyu bi haasi loxo luñ bindatu loxo boobu kenn xamatu ko wastamar continue hadal war situation bi illa ma qabla mi'ati sana taqriban daanaka ñaar téeméeri at yi passé ñaar téeméeri at yi passé rek la ñuy ci door a am solution ci langue boobu bi loolu amee nag ñu xool
ñu ne comme que lii am na kat kon nañ jéem a def ay pexe ñu jéem a trouver langue bi ndax histoire Égypte gën a feeñ ñee doon woote naan yonent bi alayhi salaam dafa toxal alxuraan jële ko ci dégg nga la Torah di Tawret ak l'évangile di l'Injil seen wax yooyu dara amu ci heureusement yàlla dimbale na ñi doon liggéey histoire biñ ko gasee dem na ba am ci lu leer ñu jàng ko xam na mu demee seen wax yañ doon wax dara amu ci dañ doon jéem a yàq alxuraan ak jéem a xeex yonent bi alayhi salaam waaye ndimbalu yàlla ndaki kenn waru cee naagu mujj nañ xam langue boobu nu mu demee ba tax lépp leer naññi wassalaamu aleykum wa rahmatullah